أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV incha allah rabbi tey ñuy fas yéene leen indil mooy suñuy exercice yi mooy si suñu leçon bu njëkk bi mooy darsu saani ñu fas yéene joxe exercice yi ñu daal di koy fas yéene àndandoo defandoo moo tax ma leen di ñaan ngeen di xool seeni kay ak seeni bic ngeen koy bind parce que exercice yi bu ngeen koy bind si ngeen koy gën a gaaw a comprendre si ngeen koy gën a gaaw a maîtriser tey nag suñu tamrin bu njëkk bi mu ne ajib anil asilatil atiya mu ne ajib na nga tontu anil asilatil atiya mooy laaj yi di ñëw ñu exercice bu njëkk bi mooy nee na nga tontu laaj yi di ñëw laaj yan mooy laaj yi mooy bii ak bii ak bii ñetti laaj yi na nga ko tontu mooy suñu exercice bu njëkk bi kon balaa maa ñëw si laaj yi kon fekkente ni c'est la première fois ngay tombé ak suñu vidéo ñu ngi lay ñaan kon nga daal di dooleel chaîne bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne tamit lii yittal na leen mooy lugatul arabia mooy langue arabe bu ko defee loolu boo ko defee yow tamit yàlla bindal la si tiyaaba si di nga partager xam-xam bi kon na nga aimé vidéo yi bu baax a baax te nga partager ko kon léegi ñu ñëw si mu ne ajib anil asilatil atiya nee na nga tontu si laaj yi di ñëw léegi mu ne laaj yi yan ak yàlla mooy ñetti laaj yi loolu mooy suñu exercice bu njëkk bi léegi fii mu ne min ayna xaasim dalaa laaj mu ne min ayna xisaam xisaam fan la jóge ban réew la jóge lañu jàngoon suñu leçon bi min ayna xisaam xisaam ban réew la jóge ban dëkk la jóge loolu mooy laaj bu njëkk bi nanga si tontu léegi nag ñu àndandoo tontu ko muy lu ñu jàngoon mooy xisaam mu ngi jóge ko États-Unis kon boo ko tontu da nga naan xisaam min wilayatil muttahida waaw xisaam dane woon moom wilayatul muttahida la jóge léegi mu ñëw si exercice bi di la laaj mu ne la xisaam ban réew la jóge kon réponse bi xisaam min wilayatil muttahida mooy xisaam mu ngi bàyyeekoo États-Unis ñaareelu laaj bi fii mu ne min ayna madinatin huwa min ay madinatin huwa nee na si ban dëkk la jóge ban ville ban état la jóge min ayna madinatin huwa si ban réew si ban dëkk la jóge boo xoolee si ginnaaw jàngoon nañ ne moom newoon na moom New York la jóge waaw bu ko Bilal laajee dane woon ana lastu min al Washington inni min New York kon da nga naan xaasim innahu min New York xaasim xisaam min madinati New York kon xisaam min madinati New York xisaam si état New York la jóge mu ne kam uxtan lahu kam uxtan lahu mooy ñaata sœur la yore ñaata sœur la yore kam uxtan lahu boo xoolee si ginnaaw Bilal bu mu ko laajee na ko ndax am na ay frère yu góor ay frère xisaam daka tontu woon ne ko laa laysa li ixwa man awma ay frère waaye nag mu ne ko inna li salaasa axawaat man am naa ñetti sœur kon bu la waxee kam uxtan lahu da nga naan lahu salaasa axawaat xisaam am na ñetti sœur waaw kam uxtan lahu ñaata sœur la yore moom xisaam da nga naan lahu salaasa axawaat moom yor na ñetti sœur lii mooy exercice bu njëkk bi tontu nañ si ñaareelu exercice bi mu ne mooy tamrinu saani mu ne daa hazihi al alaama gis nga na nga def mandarga bi na nga ko def mooy gis nga lu nekk si diggante ñaari flèche yi mandarga bi na nga ko def si amaamal jumla saxiixa na nga ko def si jumla boo xamante ne bu wër la waaw bu amul benn xata jumla boo xamante ne bu wër la wa hazihi al alaama nga def gis nga mandarga bi nga def ko si amaamal jumla allati laysat saxiixa nga def ko si jumla boo xamante ne nekkul jumla bu wër waaw nekkul jumlatu saxiixa kon na nga moo tax ma leen di ñaan ngeen xool seen kaye gi nga koy bind léegi nag yow yaay xool jumla yi lu nga jàngoon si ñaareelu darsu bi mooy darsu saani li nga si jàngoon loo si maîtriser nga jàng ko loo si maîtriser day am lu mu lay laaj fii day am jumla yu muy wax fii bu fekkente li nga jàngoon noonu la ak lu mu wax fii noonu la nga def mooy bii nii nga valider nga ne lii kon noonu la
bu fekkente ne nag lu mu wax fii bokkut wuute naak ak lu nga jàngoon nga def si alaamatu haadihi laysat saxiixa. léegi jumla bu njëkk bi mu ne Hisaam min Washington. mu ne Hisaam min Washington jumla bi jumlatul saxiixa wala ju nekkul jumlatul saxiixa. kon boo xoolee mu ne Hisaam min Washington mu ne Hisaam Washington la jóge te jàngoon nañ si ginnaaw bu ko Bilaal laajee ne ko ndax Washington la jóge dane ko ana lastu min Washington dane ko man jógewuma Washington. kon inni min New York man New York laa jóge kon jumla bi laysat saxiixa jumla bi nekkul jumla bu wër kon bii lañ fiy def jumla bi lii lañ fiy def dañ fay def croix jumla bi nekkul jumla bu wër. fii mu ne axawaatuhu muslimaatun mu ne axawaatuhu mooy sërami muslimaatun ay jullit lañ ndax loolu lañ jàngoon bu ngeen xoolee si ginnaaw si darsu saani bi mooy si ñaareelu darsu bi si biir darsu bi Bilaal laajoon na ko neewoon na ndax ñoom ay jullit lañ a muslimaatun hunna ndax sa sëri ay jullit lañ. Hisaam tontu ko ne ko naam hunna muslimaatun walhamdulillah yéen ngi koy fàttaliku si ñaareelu darsu bi. kon boo xoolee kon fii axawaatuhu muslimaatun kon naam kon nañ jël màndarga bi ñu def ko fii ñu daal di koy valider ne jumla bi jumla bu wër la jumlatu saxiixa la. ñetteel bi fii mu ne banaatuhu lasna bi mutazawijaat mu ne banaatuhu mooy doomi Hisaam doomam yu jigéen yi lasna bi mutazawijaat mooy amaguñu jëkkër sëyaguñu ndax loolu lañu jàngoon si suñu ñaari leçon bi daane woon amutazawijaatun hunna Hisaam bi ko Bilaal laajee na ko ndax amutazawijaatun hunna ndax sa doomi jigéen yi ndax dañuy sëy Hisaam dakaa tontoon ne ko laa hunna lasna bi mutazawijaatin kon hunna lasna bi mutazawijaatin kon boo xoolee jumla bi jumlatu saxiix la hunna lasna bi mutazawijaatin banaatuhu lasna bi mutazawijaat kon jumla bi kon la ñuy daal di indi mooy mandarga bi la ñuy indi ñu daal di ko teg fi ñu daal di koy valider kon jumla bi jumlatu saxiixa la jumla bi jumla bu wër la. fii mu ne abnaauhu tullaabun mooy doomam yu góor yi comme moom Hisaam doomam yu góor yi tullaabun ay étudiant lañ wala ay élève lañ. kon nañu delluwaat si leçon bi Bilaal dakaa laajoon ne ko atullaabun hum ndax sa doom yu góor yi ay étudiant lañ wala ay élève lañ loolu la ko Bilaal laajoon loolu la ko laajoon mu ne ko ndax sa doom yu góor yi ndax ay étudiant lañ wala ay élève lañ. Hisaam dakaa tontu woon ne ko laa hum laysu bi tullaabin inna baaduhum tujaarun wa baaduhum muhandisuuna. Hisaam dakaa tontu woon ne ko déedéet ñoom nekkuñu ay étudiant inna baaduhum tujaarun ñenn si ñoom ay julanke lañ ñeneen ñi ay ingénieur lañ kon abnaahu tullaabun kon laysat jumlatu saxiixa kon jumla bi nekkul jumla bu wër kon mandarga bi la ñuy jël ñu daal di ko def si kanam ñu bañ kaa valider kon jumla bi nekkul jumla bu wër. beneen bi fii mu ne ummuhu laysat bi muslima ummuhu mooy waajuram bu jigéen moom Hisaam laysat bi muslima nekkul jullit ndax jumla bi jumla bu wër la wala nekkul jumla bu wër loolu buñ ko bëggee xam dañuy delluwaat suñu leçon bu njëkk ba ñaari leçon bi parce que bi ko Bilaal laajee ne ko bu ummu ko a muslimatun hiya ndax sa yaay tamit jullit la wala nekkul jullit Hisaam dakaa tontu ne ko hiya laysat bi muslima kon hiya laysat bi muslima mooy nekkul jullit kon mu ne ummuhu mooy yaayam bu jigéen mooy yaayam mooy Hisaam laysat bi muslima nekkul jullit kon dañ koy valider bii la ñuy jël mandarga bii la ñuy jël ñu daal di valider jumla bi ne jumlatul saxiixa la parce que lii lañ jàngoon si biir leçon bi waaw. mu ne abuhu muslimun ndax tamit papaam waajuram bu góor ndax jullit la boo xoolee loolu tamit dane woon laysa bi muslimin laajoon ne ko ndax a muslimun abuka yaa Hisaam ndax sa papa jullit la wala du jullit boo xoolee Hisaam dakaa tontu ne ko huwa laysa bi muslimin kon bu ñëwee fi nañu abuhu muslimun papaam jullit la kon nekkul lii lañ jàngoon si ñaareelu leçon bi kon luñ jàngoon mooy abuhu laysa bi muslimin kon jumla bi nekkul jumla saxiix kon mandarga bi la ñuy jël ñu daal di koy def si kanamam ñu daal di koy baare jumla bi nekkul jumlatul saxiix. kon xam naa lii lañ doon indi loon tey bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu ñëw si
ñetteelu exercice bi mooy laysa. waaw boo dugalee laysa affirmatif wala nekk ngay bokkaa def jumla boo xamante ne mu nekk affirmatif nga bëgg kaa def négatif lu ngi laysa nga si dugal. kon bu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di si ñëw. kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.